على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين سيد العرب والعجم الخاتم النبيين وإمام المرسلين ورحم الله عن أصحاب الرسول الله صلى الله عليه وسلم وعن صاحب الطريقة التجانية أبو العباس وعن صاحب الفيدة التجانية أبو الأمين دجدبوغي جالونغورغي إبراهيم كمال فرد الجامع قطب الفرد شيخ إبراهيم يس الله أكبر. وبعد نشكركم ونهنئكم ونرحب بكم بجلساتكم الجليل تحت هذه القيمة المنورة نسلم عليكم بتحية مباركة جليلة من عند الله وهي السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله. نشكر خاصة لشيخنا المبجل الباري ممد أخطاب كل الرجال بدر الهدى في النكمان شمس الهدى في السالم كنز المعارف في عين الله القائد الأعمى في الطريقة التجانية ناصر الحضرة باعث البعوث إصلاح ذات بين حافظ الرجاء الشيخ إبراهيم يسر المحاضرة المصروف في الطريقة وفيرة إبراهيمية أسكرة الفيدة السامع للأزامع الباسر للأباسر القائد إلى أدرة العليا ولو كان رامسا أيا أبونا شيخ أحمد دامكا أيا شيخنا شيخ أحمد دامكا أنيسنا سندنا بدرنا ممدنا قطبنا شمسنا جدنا تلفينا ما في هذه الكاملة وأولاد الصالحين البركة شيخ إبراهيم فعل وكل عام ومعنا بخير وسلام. Que la paix et les bénédictions soient sur notre maître Mohammed, le plus noble des prophètes et messagers, le maître des Arabes et des non-Arabes, le savant des flammes de l'enfer et le chef des messagers de Dieu. Que la paix soit sur lui et sur le fondateur de l'ordre Tijaniya, l'homme du messager de Dieu. Et que Dieu fasse miséricorde aux compagnons d'Aboul Abbas et sur le détenteur de la Faydatou Tijaniya Aboul Amin Niass Dagdebougi Jalangorgui Ibrahim Kamal Fardul Jamia Qutbul Fard Cheikh Ibrahim Niass. Après vous avoir remercié et loué, nous vous souhaitons la bienvenue aux sessions de cette noble assemblée. Cette tente illuminée vous adresse un salut béni et noble de la part de Dieu, qui est Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nous éprouvons une affection particulière pour notre vénéré et juste chef, le chef de tous les hommes de Badrul Huda, Fichi Ndoukoumane. Il est celui qui prononce les paroles du soleil de la guidance dans le Saloum, le trésor de la connaissance dans l'œil de Dieu, le guide des aveugles sur la voie Tijaniya, le soutien de la présence, le chercheur de la recherche Borom Islahu Zaki Bayni, le gardien des messages de Cheikh Ibrahim Niass, le conférencier célèbre dans l'effusion de Baye Niass, le plus illustre de l'ordre Tijaniya, kooku mooy Daskaratul Fayda. Il est celui que la grâce abondante enveloppe, celui qui nous entend, celui qui nous voit, celui qui est guidé vers la présence suprême, même s'il fut parlé. Oh, Cheikh Ahmad Damka. Ya awana Cheikh Ahmad Damka, aya Shaykhana Cheikh Ahmad Damka. Anisuna, Sanaduna, Badruna, Mumiduna, Qutbuna. Notre soleil, notre grand-père s'est levé parmi nous en parfaite santé et avec des enfants vertueux par la bénédiction de Cheikh Ibrahim Fall. Qu'Allah les protège, les guide et répande sa grâce sur eux. Bibarakati Imam Cheikh Ibrahim Fall. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. maa ngi sant Yàlla julli ci Yonent bi sangub sangi ki nga xam ne moom mooy jiital yonent yi ak di mottali ñi ñu yónni
yàlla na yàlla yërëm bépp saxaabaab yenentu ak borom tariixatu tijaaniya te mooy Abul Abbas kaytem may ñëw a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim maa ngi sant yàlla julli si yenentu bi sangub sangi ki nga xam ne moom mooy jiital yenentu yi ak di mottali nit ñi yónni yàlla na yàlla yërëm képp koy saxaabaab yenentu ak borom tariixatu tijaaniya te mooy Abul Abbas ki nga xam ne moom mooy borom faydatu tijaaniya bàyyi mindee fii kooku kana dëj dëpp gi kooku mooy jallangoor gi kooku mooy Ibrahima Kamalla kooku mooy fardul jamia kooku mooy xutbul mindeefi kooku mooy kan Ibrahima Ñas gannaaw loolu ñoo ngi sant yàlla di tatagal di taxawal képp koo xam ne yaa ngi toog si tuufu tànt bi suñu taay bu tedd bii ñoo ngi lay jox suñu loxo di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. ñoo ngi sant jagle sant suñu sëriñ ku tedd ki ku baax ki nga xam ne képp ku nekk góor yàlla yaa ngi yeggee ko si ay tànkam kooku mooy kan leer weer wi su dukumaan jantak njubeel gi ci Saalum waaye koppok foor maarifa si jëmmu yàlla yi ki nga xam ne moom mooy gindi ñi nga xam ne ñoom ñoo gëlam si tariixatu tijaaniya